أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه bokki tedd yi fi teew yëpp ñi ngi yëkkati nuyoo yu tedd ak siyaara yu sell di ko jëmale ci fadilatu cheikh Mouhamadul Muntaqa alxalifatul aam li tariqa al muridiya xafisahu llahu wa raa. naka noonu ñi ngi yëkkati kàddu yu tedd itam ak siyaara ay nuyoo yu tedd ak siyaara yu màgg di ko jëmale ci fadilatu cheikh Abul Baraka xalifatu cheikh Mouhamadul Fadil xafisahu llahu wa raahu. di yëkkati baax moom itam di ko ñaanal li ñaanal mbokkam yu tedd yooyu xafisahu llahu wa raahu. waaye di yëkkati nuyoo yu jaglewu yu màgg te tedd ak i siyaara di ko jëmale ci as cheikh Mouhamadou Xabbaan ibnu cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne moo jiite délégation bi jóge ci kër suñu sëriñ bu tedd boobu di sunu maam mook bokkam yu tedd yi mu àndal yëpp sëriñ Cheikh Ummi sëriñ Cheikh Ahmadul Badawi ak mbokk yi fi bokkal nekk yëpp ñu di ci seetlu sëriñ Amsatu moom Cheikh Abdou Lahad ak bokk yëpp rek. kàddu yooyu jógee ci sëriñ Fallu Mbàkke mi nga xam ne mooy waaye di ko jëmale ci mbokk yëpp itam yi nga xam ne teew nañ fi di mbokki sëriñ Njóogu di mbokki sëriñ Fallu ñu ci mooy suñu kilifa di suñu mag ak mbokki sëriñ Njóogu yépp rek bu ma ko tuddee ba may bañ a guddal waaye ñëpp ngi ci moom bu ma ko tuddee ci mbokki kër baayam mu doy bu dee ci mbokki kër ndayam itam sëriñ Maodo Ba maa ngi nee toogal fi waa Boofil ak xur wi yëpp ñun ñëpp ñu ngi leen nuyu di siyaare tamit délégation bi ànd ak sëñ Modou Xabbaan ñëpp rek bàyyiwuñu kenn di am mbégte lool moo xam ne xañ na ki jël kàddu ci turu njaboot gi bu ñëwee dana jottali sant yi nga xam ne danaa ko ci jiitu rek wax ne ay sant la yoo xam ne moom ñun mënuñu ko matal sëriñ Njóogu mënta matal ak cantam ci sëriñ Fallu waaye ñun njabootug sëriñ Njóogu itam mënuñoo matal sunu sant ci waa kër sëriñ Fallu ci jëfe ju tedd ju màgg ji ñu def. man nag bi li xewee te mooy umsiya rajabiya gii ngeen xam ne da ngeen ko tasrife sëriñ Njóogu ak njabootam naa bokkoon ci lañ na boo xam ne lañ na saqaafiya lañ koy wax ñu dénkoon leen tënk dara ci relation diggante bi amoon diggante sëriñ Fallu mu baax ma ak rakkam di taalibeem sëriñ Njóogu Mbàkke fekke wuñu dara ca loola waaye am na fi benn yu fi des am na itam yu ñu jëlee woon ci suñuy mag am ci yuñ ci gëstu ci loola la ñuy tënk dara rek. loola nag diggante booba bala ñu caa egsi diggante bi nga xam ne moo doxoon diggante sëriñ Fallu ak sëriñ Njóogu doonoon diggante bu dëgër diggante bu rafet ba àgg ca lool waaye di diggante boo xam ne itam dafa jur njariñ luy bëree bari te yaatu yoo xam ne mbindeef yu bari jariñu nañ ci xaj na loolu dana feeñ buñ duggee ci biir waxtaan wi. waaye ñu gisoon bala ñoo dugg ci diggante booba ñu ñëwaat tuuti rek ci seen diggante ni ñu demee ci ak bokk foofu damay feelu sëñ Lamine Diop ci njëlbeenu jataay bi ñëwoon na ci wax ci dara waaye jàpp naan dana baax ñu jaaraat ci wone ni ñu demee ci bokk ñëw nag ci seen diggante ñoom ñaar. ni ko ñëpp xamee maxaram moom fu ñu waxee Mbàkke rek xel yëpp day daal dem ci moom ndax moom mooy mën nañoo wax ne mooy aljaddul asl lil mbakkiyin ak ñeneen ñu dul ñoom sax ñu bokk ci moom te dañuy faral wax ne Sëriñ Fallu daan wax ne maxaram mooy suñu maxadd naan mooy suñu maam ji nga xam ne bu ñu fa àggee rek daanaka mën nañoo taxaw ndax li yàlla def ci moom jaaree ci te ñun ñëpp wala boog ñu ëpp suñu jàpp ne laytaay lu ñëw ku tedd kii la woon di Cheikh Ahmadul Xadim.
kon ñuy dellu di jégg lu war rek di tuub ci kàddu yi ñu yëkkati ci kanamu mbooloo mi. maa ngi tolloon ci ne waxtaan wi ñu ngi ko bëgg a laytaayale wax sëriñ Fallu nan la demee ak sëriñ Njoogu ci bokk balaa ñuy dund junj ci lu gàtt ndax xañ na jataay baa ngi bëgg a yàgg li yenn ci ay misaal yuy wane seen diggante ñoom ñaar. ni ma ko waxee léegi buñ dee Mbàkke rek ñëpp dañu daal di xam ne ñoom ña nga dajee ci maharam sëriñ Fallu ak sëriñ Njoogu ni ñu demee dañoo daje ci maharam ay yoon ndax boo ne sëriñ Fallu wax ku baax ki Cheikh Ahmadul Khadim ne sëriñ Momar Anta Sali mam Balla Aysa Mbàkke mam maharam bu dee sëriñ Njoogu da nga naan sëriñ Njoogu Mbàkke di doomi sëriñ Tafsir Mbàkke moom Mouhamadou Dieye moom Ibrahima Awañang moom mam maharam ñu ñëwaat bokk ci mam Balla Aysa ndax da nga naan sëriñ Fallu waxaat ku tedd ki Cheikh Ahmadul Khadim sëriñ Momar Anta Sali mam Balla Aysa daal di wax Aysa mu Aysa kan mi nga xamante ne moo jur mam Balla Aysa daal di ñëwaat ci sëriñ Njoogu nañ Njoogu sëriñ Njoogu Mbàkke di doomi rahmatullahi ba gën a siiwee ci soxna Jama Ba di doomi sëriñ Abdou Khadir Ba moom mam Baara Sadio waaye waajuram bu jigéen di soxna Mbàkke moom suñ Moor Jee soxna Mbàkke moomu Aysa Balla mi taw mam Balla Aysa jur ko foofu tamit kon tasewaat nañu fa boo ñëwee ci xur bi sax bokkaan nañ fa ci Aysa ak Sadio googu noonu ndax Aysa mooy maami sëriñ Fallu Sadio di maami sëriñ Njoogu ndax Sadio moo jur Sadio kan ak Aysa kan la ñoo bokk ndey ak baay si di dem di seen waajur wu jigéen Sadio moo jur mam Baara Sadio mu jur Abdul Qadir mu jur soxna Jama Ba mii di waajuru sëñ Njoogu Aysa jur mam Balla Aysa mu jur Cheikh sëñ Momar Anta Sali mu jur Cheikh na Ahmadul Khadim mu jur sëriñ Fallu kon noonu la ñu demee ci xur wi ñu jàpp ne sax am na geneen bokk guñ bokk ci aafe yaakaar naa sëñ Lamin Géey sëñ Lamin Jóob tudd na ko léegi te mooy soxna sa ñang di maami sëriñ Fallu soxna Mati ñang sëriñ Njoogu tamit maamam ju jigéen ji jur waajuram bu góor soxna ñang lañ koy wax di doon doom ci koo xam ne doomi nijaayu Tafsir Mbàkke Ndumbe la woon mooy soxna ñang moomu nag waajuram bu jigéen mi nga tuddoon Seynabu Saw moo kanni saw mi jur maam Anta Njaay mi jur maam si Anta ñoo bokk kon boo ko xoolee ci wet yëpp dañoo bokk daje nañ fa ay yoon ni Sëñ Fallu demee ci maam Maharam ak ci Balla Aysa dem na fa ay yoon seen Njoogu tamit ñëwoon na fekk ko foofu relation boobu ñu bokk ci bokk nag jàpp nañ ne li ëpp ci seenub diggante loolu moo ko lay taayal ndax bokku lislaam daf koo fonk alquran digle ko suñu borom wax ne wattaqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arxaama wax ne allazina yuufuuna bi ahdillahi wala yanquduuna almithaq wallazina yasiluuna ma amara allahu bihi an yusal te loolu dara jiitu ci ak bokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyasil rahimahu loolu buñ ko xamee du ñu jaaxal sëriñ Fallu ni mu meloon ci jokk bokk ba jokk bokk googu egsi ci sëriñ Njoogu ba ab diggante bu rafet dox seen diggante danañ ci ñëw léegi ndax sëriñ Fallu kat doomi sëriñ Touba la te doomi sëriñ Touba du tegtaloo lu dul alquran ak sunna loolu mooy li wéer nga xam ne waaqe seere na ko ñun ñu dund ak ñoom ak yiñ ci fekk yëpp gis nañ ko moo taxoon mu mel noonu mu meloon ci jokk bokk waaye rawatina ci mbokk mu bokkal moo xam ne gis na ci moom ay melokaan yu ko neex kon jàpp nañ ne loolu lu mat a junj la ci li waral seen diggante ñoom ñaar waaye jàpp nañ ba tey ne Sëñ Lamin junjoon na ko moom it dafa am niroo gu ñu niroo ay melokaan ak ay jikko ba tax na gën naa rataxal seen diggante ndax alaaji Muhammadul Faadil ku topp siiraam makaarimul axlaaq rek nga fay gis ay melokaan yu ñu sant rek nga fay gis te loolu nekkut li mu doon sunu sëriñ ñu aji ci sëriñ Tuubaa moo tax ñu di ko wax waaye àddina jëpp ñoo ko seereel ndax moom dafa jëflanteeg yoon wi yëpp jëflanteeg jullit gi lislaam ji yëpp jëflanteeg yoon wi yëpp jëflante bu rafet ba foo dugg ci àdduna fekk fa ay seere man mi yàlla def na ma nekk ci àll bii ci Casamance dem ci ab teen di fa ut ndox fekk fa xale boo xam ne ñooñ bañ koy dàq xale ni muy def rek ñu di ko loolu di tudd daan ne awa bu sa nàngam man leen awa bu sa ngeen wax ay joolaa lañ ñu ne waaw man leen bu leen ko def dara kooku sama maama ci la ne ma kii baayam joolaal waaye baayam taalibe Sëriñ Fallu la moo tax mu tuddee ko soxna awa bu sa noonu loolu moo tax Sëriñ Fallu moom du ñu bett ci dara mu mel noonu mu mel ci mën a jokk ak bokk googu nag da ko yaatal ñëpp waaye ñun kër Sëriñ Njoogu de dañoo jàpp ne moom Sëriñ Njoogu kenn ëppale wu ko ci ndax da koo jàppale gu wóor samp ko ci buñ ko mënee wax loolu moom yóbbu ci relation yi dox seen diggante
dañuy wax ne sëriñ Fallu yàlla dafa dogal sëriñ Njóogu bi mu nekkee Ngeer ndax dafa nekkoon ak nijaayam sëriñ Baara Ñang di doomi Njóogu Mati Ñang mi ñu tuddee suñ Njóogu Mati Ñang mi ñu tuddee sëriñ Njóogu mi suñ Mbàkke Buso yabaloon leen ñu sanc ci Ngeer jamono boobu tolloog su ma juumul sëriñ Fallu nekk Madina Mbooba su ma juumul wet googu sorewuñu sëriñ Njóogu am bis suñ borom baaxe ko won ko nekkuk sëriñ Fallu ci jataayub Seex Ahmadul Xadim mu xëy suba war aw fasu jàkkeer la sëñ Tasiir ñu ko nettal neen ci Cheikh Mouhamadul Fadul Cheikh Mouhamadou Moustapha moom sëriñ Fallu la ko jële ndax da ko faa fekk nee na bi mu ñëwee egsi taxawal fas yi waaxu ba egsi sëñ bi nuyu ko siyaare ko di waxtaan ak moom àgg ko loolu na ko man de dama gis sama borom dafa maa won ne lépp sëriñ Tuubaa da balaa yàgg day mujj ci say loxo boobu Cheikh Moustapha Karim mu jàmbaare mi ngi fi sëñ Fallu nag tontu ko ci tontu ju yéeme ne ko waaw Njóogu boobaa ñoo koy ànd ñu toog ab diir yàlla def guerre mondiale bi takk suñ Njóogu kenn ku ne xam na am na natt bu ko ci daloon muy jëloon nañ ko yóbbu ko loola ba mu amee nga xam ne mënta dellu këram am xelam lam njëkk a daj mooy sëñ Fallu moo tax donga bi mu àndaloon ñu koy wax mañang beey di dongaam boo xam ne suñ nijaayam sëñ ma Samba Kanni bu su moo ko joxoon la yónni na ko demal ca kër ga nga andil ma sama kaamilu alxuraan ba taa nga dem ci sëriñ Fallu waxal ma ko kooka dem def loola mu yóbbaale kaamilu alxuraan bi ñoom ñu yóbbu ko Ndakaaru mu ñëw ci sëñ Fallu wax ko am na lu ko ci sëñ Fallu wax xañ na jataay bi du jar ñu di ca àgg waaye liñ bëgg a junj foofu rek natt boobu sëñ Fallu daf ko cee taxawaay bu am solo ndax jàpp naa ne moom rek moo ko fa fekk foofa damaa xamul sëñ bi daa demal boppam ba fekk ko foofa wala niñ ma ko nettalee sëñ bi dafa ñëw aw yoon Ndakaaru mu ñaan permission yi ñëw ca moom ne ko Mbàkke man kat lii moom fii ma nekk nii sàppi na ma lool sëñ Fallu ne ko Njóogu jeex na takk ndax bi ma la séenee ngay ñëw la ma yëgoon ba ma seetee saabaay Seex Anta ca Ségou la ma yëgoon laa yëgaat jeex na tàkk ñu toog ab diir guerre ba jeex ci la sëñ Njóogu jógee foofa ci la ñëw sanc fii ci wetu Mbuur di fa liggéeyal boromam di tërbiye ñu bëri ñi ko yàlla booleel foofa ci yoonu yàlla di liggéey foofu sax fa la relation ak Cheikh Saliou Mbacké gën a feeñee Serigne Saliou ngi ci jotaay moom Serigne Njóogu mën na cee leeral lu bëri ba Serigne Saliou di sanc got lu ci bëri ñoom ñaar ñoo ko ànd waaye mu nekk fa ab diir ay nattu ci wéré di dal ko fa Serigne Fallu jëlaat responsabilité am ci moom yónnee fa ne nañ ko jëlil moo ko toxalee foofa Kër Masilla delloo si ko Touba digal ko mu nekk Touba ab diir bu gàtt bi mu nekkee loolu fekk na mu nekk Serigne Touba waaye lam ko waxoon ay at ci ginnaaw daal di mu woolu ko ba mu ñëw ci niñ koy nettalee xañ na waxtaan wi jaar ci xese yëpp dana gudd mooy bi mu koy jox jumaa ji te tànn lu ko niñ ko nettalee bëri na waaye wax nañ ne bañ ko tuddee di ko tuddal nañ ko sëñ Njóogu tudd ci sëñ Mor Doj mu ne sëñ Mor moom jox naa ko doj yi ba noppi daan waaye sëñ Njóogu mii laa soxla andi ko si jumaa ji lam ko njëkk a jox sax mooy kaamilu alxuraan bii ñuy wàccee bis bu set moom la ko njëkk a dénk ginnaaw bi boole ko sëñ Afiñ ak magam ci barab bi ginnaaw bi sëñ Afiñ ak jógee mu dénk ko barab bi dénk ko jumaa ji loolu nag di ay taxawaay yoo xamante ne ni teraanga féetuwu ko kaw lam ko ci wax nag ba mu ko jox ne ko Njóogu ñëwal nga toog fii ci Serigne Touba nekk ci alxuraan ndax xutbu zamaan du tegtaloo lu dul alxuraan karim du liggéey lu dul digle ak def te du génnati Serigne Touba ñëwal toog fii Njóogu loolu doy na kat nee na bi mu ko waxee loolu sëñ Njóogu da ko ne su ma sañee wax de man ma am ci kàddu mu ne ko waaw bismillah mu ne ko sëñ Njóogu ne ko yow day man leer na man yow yaay Serigne Touba ndax man ci sama njëlbeen ñaanoon naa sama borom nekk borom jamono boobaa léegi man na fanweeraat xaw ma ñaar fukk ak nangam te loolu yow mi yaa ma ci tontu waaw mu ne ko moom caag rek moom caag toogal fii fekk booba kon dafa mel na la mu ko waxoon ne ko buñ ca àggee mag yow ñoo koy ànd loolu tàmbale na di ko def loolu di ay taxawaay yu màgg yu tedd yoo xam ne def na ko ci moom ak yeneen yoo xam ne xañ na mënee su ko wax fii yu bëree bëri la dénk ko barab bi dénk ko jumaa ji waaye jegeel ko boppam lool di diisoo xalaat ci moom ci yu bëree bëri kër gi mu dëkkee moo ko fi dellal kër gi ci kër maam Cerno la bokkoon lii nii lépp kër maam Cerno woon bi mu koy jox ndigalal barab bi tey indi Seex Abdul Xaadir fii la sàkku ci sëñ Moodu Awa Balla na leen da ngeen di sëñ Njóogu dama ko soxla dama koy liggéeyloo te mënta sori sëñ Abdul Xaadir
moo tax damaa soxla fii te ndegam borom daaru maam Cerno Birahim moom la sëñ Tuubaa doxoon digalal sanc daarul Marnaan da ngeen di ñëw fii ci daarul Marnaan bu xayra fi ma xayra jeexee rek ngeen sanc foofu moo tax ñoom ña nga foofu noonu loolu kon di taxawaay boo xam ne bu am solo la Cheikh Mouhamadul Fadil def ko ci rakam ji di ab taalibeem di Cheikh Mouhamadul Fadil muy ay taxawaay yoo xam ne nag yaatal na ko ci ñu bëree bëri da dina tey fii la ñu daje rek waaye ku demoon faneen da nga fekk na Cheikh Mouhamadul Fadil loolu moo xam ne maay Sénégal lu wér la ndax dundam gépp daf ko jox yàlla ak nit ñi waaye loolu nag du kéemtaan ndax kim wuutu moo mel Ahmadul Xadim dafa wuutu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam matul mu wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin seen dund gépp xettali bindee fi rek moo ko tax a jóg kon yu bëri daal seq nañ ko fii ñëw na fi ba tàyyi am na bés bu ñuy wax ñu ne dañu nekk fii di toj xeeru jumaa ji mu jekk-jekki rek jug jëm si nii oto yi taal oto ñu jël oto bi muy ñëw si fii ñaa ma nga jël kam di ko di mu ne kën jógu laa jëm yu ñëwee fii la yendu keroog fii la añee jullee fi tisbaar yendu fi dañoo woowee sax suñ jógu ci barab bi nee nañ booba mu daw ay xel yu met nee nañ mi ngi reetaan bi muy ñëw bëgg lool ci biñ ko ne Sëñ Fallu ma nga ca kër ga ñëw fi ñu jaxasoo woon lool seq ay mbiri biir yu bëree bëri waaye lépp rek Sëñ Fallu ci kawe gi ak mat gi moo doon suuxat loolu noonu ci moom doon ko jàllale ci mbokk gépp ndax foofu li ñu fi war a jàng mooy li lu mat njiit ndax boobu Sëriñ Fallu war a liggéeyal lislaam ndax dafa taawu liggéeyal Sëriñ Tuuba te soxla ñu ne ci wetam di ko liggéeyal ñu bëri lañu woon Sëriñ Jóogu Mbàkke mi kenn la ci muy tànn di seet ñi nga xamante ne nii yàlla defal na leen tawfeex ñu góorgóorlu ci seen bopp ba bu ñu leen dénkee ab liggéey ñu mën ko wëyal waaye liggéey ba mu ko dénkoon de sant nañ ci Sëriñ Jóogu de waaye sant bu baax a baax ndax loolu day taraanga wéetuwu ko féetale la Sëriñ Tuubaa féetale la alxuraan féetale la barabu Sëriñ Tuubaa bi taraanga weesuwu ko kenn mënu ko fay dañuy bàyyi Alaaji Muhammadul Fadil ak Sëriñ Tuubaa bàyyi ko ak boromam bi ko bind moom ak fayam du jeex mukk yu yaatoo yaatu la yu bëree bëri la waaye bind yooyu wares na ko ci ni ñu jiite Sëñ Fallu mi ngi koy tudd léegi ci njiit melokaan yi muy def ak ni muy appliqué ñi muy yar di leen ñoddi du bàyyi kenn ñëppay dugg kenn soxla fam la soxlaa mu tawsif la fa waaye ñun ñi toppee itam war nañoo góorgóorlu ci defar suñ bopp ba buñ ñu soxlaa ci barab ñu mate taxawaay booba loolu lu mat a bàyyi xel la Sëriñ Tuubaa du ay caaxaan ku ko yàlla tawféexale war ngaa góorgóorlu bu baax war a def ab safaan ay kattan ba muy doon loo xam ne da nga koo tëyut waaye wala njuumte la ndax noonu la yàlla bindee doomu aadama waaye Sëriñ Tuubaa ku xam dimension am tedd ngay sarafu suñ borom boole la ak moom bis bu set war ngay feddali sa laxasaay ndax dimension bi mu toll monsieur suta gis jëmm ju mel noonu léegi ci tawxiid ja ci wéetal yàlla kon loolu bokk na ci li leen boole ñoom ñaar wax naa léegi niroo ga ñu niroo woon ci ay jikko Sëñ Fallu fonk tawxiid ju mag ja nangoo jaamu yàlla ga ak laabiir ga ak yaatu ga xajoo ñëpp ak nangoo dimbalaat rawatina ñi néew doole loolu dafa mel ne daf cee tànqaloon Sëñ Jóogu mii ndax ba mu koy jox barab bi day daf ko ne toogal fii nekkal fi Sëriñ Tuubaa fii lu fi jógee nga da ci dimbale nit ñi rek ndax nit ñi moom saa boo noppee man rek boo taxawee ñu taxaw loo ci def rek def ko te yàlla tax toogal fii ku fi ñëw nga digal ko lu koy tax a jariñu tere ko lu koy lor loolu nag mëneesu ko weesu Sëriñ Jóogu ci loolu la nekkoon moo tax lim nekk fii yëpp léppam da ko delloowaat ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi xajoo ñëpp kër gi daa duñu njabootam waaw ak sax ci moom loolu it muy loo xam ne kon da ko doon royee ci kilifaam gu tedd googu di Alaaji Muhammadul Fadil damay dégg ñu ne Sëñ Fallu bi mu fi jógee bàyyiwu fi dara mas naa dégg Sëñ Ahmadul Fadil di wax ab kaye daal la fi bàyyi ak tuuti Sëriñ Jóogu mi roy na ko ca loola te loola jikko yi luñ jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci moom lu ne ci moom yoo xam ne kenn ci soxna yi la ko abaloon mu fay kooku mu def ko ci kaamil bi mu doon jàngi loolu la fi bàyyi nuñu fi laneen kër gi laataa mu ciy jéem a tabax dara yoon yooyu fi Sëñ Fallu ñëw moo ñëw ginnaaw bi jumaa ji matee nda ko njóogu gis kër gi ne moo ko njóogu tabaxal sa kër gi nag jumaa ji noppi na
wax nañ na sax am na fi bâtiment yoo xam ne moo ko fi jotoon a def bâtiment yoo xam ne ku ko laa ndax wax nañ ne moo ñoo bokk googu sedd na xolu ak njabootam sedd na xolu mboolem ay mbokkam ak wëllëreem kon daal jàpp naa damay tënk kàddu gu foofu bala bañ a guddal dellu di sant bokk yëpp yi fi teew waaye di ànd ak ñoom xañ na ki jël kàddu ci turu kër gi dana ci egsi ak mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew ci te nekk fi ci turu kër gi danañ ci egsi waaye di feddali ay kàddu yu cant ci waa kër Serigne Fallou ci jëf ju tedd ji ñuy def sedd na suñu xol ba mënuñu koo wax yàlla na suñu borom mii fay ci barke borom Touba mi suñu borom dénk lépp fay leen ngeen ji fay bàyyi leen ak barke bi Alaaji Fallou te loolu rafet nañ ci njort lool muy wéy ba faaw di lu yaatu ñëpp di ci jariñu ci barke Serigne Touba barke Alaaji Fallou Mbàkke ñu ngi jéggulu bu baax ci kàddu yi lu ci dëng wala mu ñàkk jaar yoon suñu matadil la ñi ko doon waajal gënoon nañoo tënk lu gën a yaatu li waaye matadik doomu aadama rek ñu koy jéggulu di jéggulu kilifa yi bu baax ak mbokk yëpp di wax aaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu